conditions de détention yu muccu ayib bi ma déggé lolou ministre bi wax ko wax deug yalla dama xaw rous dal parce que japon na né en tant que ministre de la justice garde des sceaux ko yoral li ñuy tuddé atta ci sénégal nga xamné su baxé lepp bax su bonné lepp bon muy wax wax joj wax deug bima ko déggé dama rous dama am gatché damay wax né imam li muy da ci prison mais sax mënuñu wax lepp ablay ndaw rak la ci imam aline badr ndaw mom nak da japp né ministre de la justice joxuñ ko information yu deug waye né na tay ji la imam gëna torox ci cellule dam wax né ci xéetu metti lam fay daj bu bakkanam di dess batay yalla ci and mais ko non mom imam waxatuñ ko def na at nak ginnaw bi njabot bi don ñaawlu tangor bi sévir ci biir cellule dam ak produit yu ne mom lañ fa don pompé waye tay ji dafa melni dara changé wu lu matul 15 jours yobul nañ ko ben paquet parfum bu bess tek kéré bi ma démé jox ko ko delu wat daf mako delo ma laaj ko manako parfum bi da am alcool wala dedet munema dedet sumako parfum ni mu nexé lool motax xet giñ ci doli danaka daf muy bëgg alak lool motax ma delo lako damay wax ne ñi nga xamne ñepp ñoko mujj seeti xamnañ li may wax kala gi ak mbaxanam bi da ko mujj fixé ci bop bi nena ma yenn saay suy nelaw ba yeexu lamuy ñëk def moy est ce que kala gi dañul ngir tangoru metti wi nga xamne ni mom lay yek donc waxatuma sax tangor bañ doon tangal ni bi aka baxal mais fim ne laser ci bopam lañu monté ci neeg bi yenn saay ci bop bi yenn saay ci estomac bi yenn saay ci ndigili manam lima gëm moy dañ ko bëgg ray def na ñaari at ak lu tegg ñu nga xamanteni imam